جمحت وجودا هيبة وجلالا وأبصرت من ذا بهجة وجمالا جمالك أنس هيبة ومحبة فأنت أتم المرسلين كمالا وكلهم حاض المكارم والعلا وما كالإمام الهاشمي خصالا kon yaa ngi woon ci sa sayrul xalbi xol bi mooy dox jëm ci yonant départoon nga jël laaj da ngay ànd ak baay ci kii bi ci xuruful xayaal da ngay ànd ak moom ci safar bi mooy ci tukki bi dans l'imaginaire et dans le voyage parce que ci xuruful xayaal la doon dox départ bi waa atayfun sara am ënn rek bi yam mama waaw man ndax damay bëgg a jommi wala man damay gént wala waaw mu ñëw xarfu baa tontu la ne bala inna hadi ardu taaxa muhammadun ah kay bi yoon moom du gént maa ngi nii taxaw ci suufu yonent yàlla muhammad muy madinatul munawwara léegi nag kon jege nga comme jege na nag mën naa indexé yonent directement naan ko di ko tutuwaay naan ko yow ndax mi ngi jàkkaarloo ak moom kon alhamdulillah wassalatu wassalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ya himmata cheikhi uhduri lana bi hadha almahdari walta'tifi bi nazaratin ta'ti lana bi zafari kon bàyyi ne ci xarfu jiim sayrul xalbi comme jege na mën naa joxoñ yonent di ko indexé directement naan ko jamaxta yow da ngaa boole xam nga gis nga yëf yi ni mu leere dans l'imaginaire mu dem ba gis ne waa man mi ndekete man ci ay kii laa ne de ci ay gént laa ne xawma ay jeneer mu jël ay bagaasam këf rek dem yoonam tukki egg Madinatul Munawwara c'est ça léegi mi ngi ci réalité bi léegi nag mën na koo joxoñ c'est ça moom loolu lépp day wane ne moom day namm bërëb boo xam ne mi ngi naqarlu tàqalikoo gi te jokkoo gi amagul mos ngaa dégg loolu cay waay bëggeel kon jamaxta bàyyi wax yonent bi directement fii moom amul wiiri wiiri day ñëw rek directement joxoñ ko ne ko jamaxta da ngaa boole sama waa ji yow da ngaa boole wajudan kon war nga xam ne am na luñ tëb lu bari jamaxta rek waaw xat fu ñëw nga ne wa bu ne woon jamaxta wajudan bu doon waaw maa iya la mooy waaw goo xam ne da nga naan asiru ma al xulaama maanaam asiru wal xulaama maa ngi dox di dem mais ànd ak naag ay booy xam nga mais dafa wax jamaxta boole nga ba pare ne wajudan moo tax nga xam ne am na luñ fa asaf waaw gi mënul nekk ma iya déedéet atfu la kon lan la boole wa ay mbir yoo xam ne daf ko asaf ci biir wax ji yonentu daal dafa boole mbaax boole laabir boole nooy dégg nga boole xam-xam boole ay mbir yu bare mu tànn ci benn nag boo xam ne dafa doy waar loolu mu ne mbir yooyu yëpp da nga ko boole ak sax ak tabe wa juudan wane ne lii moom lu spécial la tabe gi moom lu spécial la waaw ndax yonent mooy jox alam bi yëpp yàlla wax na ne lépp lu ma amal ci yonent laa ko amale moo tax Baay wax fële ne yàlla amul lu dul yonent ça waxaat na feneen ne tamit yàlla yónniwul ku ma yonent sallallahu alayhi wa sallam kooku rek la bàyyi di diisoog ndeysaan naan ko kon li nga boole ci ay qualité bëri na li nga boole ci ay may bëri na waaye bokk na ci nag wa spécial bokk na ci ak tabe jamaxta boole nga wajudan ay mbir yu bëri ak tabe waaye xëybatan ba tey ak màgg wa jalala ba tey ak màgg ndeysaan wa absartu min za
man ma gis ne kon bahjatan wa jamala waaw taar boo xam ne dafa ànd ak wegeel da ngay bëgg waa ji di ko bëgg a xool pour admirer taaram bi waaye doo ko ñeme de bu seen bëdi ñeentee rek nga sëkk kon dafa am charisme bu spécial ak jamala waaye ba tey tamit ndeysaan boo jaxasoog moom yonent doo bëgg ngeen taxali ko mu ne ko kon nag jamaalu ko unsun wa haybatu moo taxit sa taar bii dëgg-dëgg nag wéttal la waxuma la wéttal la waaye haybatun wa mahabbatun taar boo xam ne wéttal la te dafa am ak wegeel gu màgg ku ci ne ak cofeel gu màgga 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 màgg fa anta yow kat atamul mursalina kamala yow yaa mottali ñi yàlla yónni kat ndax moom la mujjee yónni mu matal limba moo tax mu ne wa kulluhum nag ñoom ñëpp nag yonente yi haazal makarima làq nañ ay teraanga de ku nekk tedd nga Ibrahima ku tedd la moom la ñuy wax xutbu tawxid Moussa alkalimu ku tedd la ndax mooy wax ak yàlla mooy déexaale ak moom Isa mooy almasih dégg nga de moo tax wa kulluhum ñoom ñëpp rek haazal makarima am nañ ay teddanga am nañ ay garaat kawe nañ baax nañ tolluwuñu kenn wal ula ak i garaat yu kawe waaye nag dëgg-dëgg nag kenn melul ne sama waa ji wa ma kal imaamil hashimi xisaala kenn melul ni yonantu nag kenn melul ni moom ci du ci dara du ci garaat waaye xisaala du ci jikko tamit yonante kenn bokkut ak moom yàlla ne ko innaka la ala xuluqin azim dëgg-dëgg sama waa ji yaa tedd jikko bàyyi na ko kon muhammad yaa yow mi nga xam ne xayral anaami yaay gën di mindeef wasilati te yaay suma wasila fi ma jëm yaa ma fa yow xabaaka may na la ilaahi sama boroom maa loo xam ne ya fóotu maqaala yàlla may na la loo xam ne mënee su ko wax ndax rëy soo doon toog di ko wax doo fi jóg te loo wax bàyyi nga lu ëpp mu ne ko kon wa anta wa hëbtal biida yow yonent daal yaa may ñu weex ñi wa suuda ñu ñuul ñi timit yaa leen tuuse ay mbir fantaha ba ñoom ñëpp ñu matal ñi diggante weex ak ñuul sax te muy métti sax yaa leen tuuse affaire yi moo tax mu ne ko ileeka kon jëm na ci yow xadimun bëkk nekk boo xam ne raama dana sàkku min ko ci yow mënaa leen ay may comme yow yaa may ñu weex ñi ñu ñuul ñi métti si kii jëm ci yow bëkk néeg la boo xam ne li muy sàkku ci yow lu du dara lu dul ay may mu ne ko wa nii ka nag yow laa si jublu de yow mii nii laa wax nag na leer xayral alamina yaa gi lañ asaf yaa xayral alamina yow mi nga xam ne yaay gën di mbindeef yow laa si jublu de yow mii nii wasilati yi sama waa ji sama wasila sama sëriñ mu nii lii kat daa dal yow mi raxibi na waala man kat sama jàkkuteef mooy bés penc bis bu ragal lu ba nga ràngal may garaat nga may ma ay may rek loolu kat mooy objectif bi waaw loolu laa bëgg de wata yamani man yow rek laa bëgg yonent bàyyi na ko wata yamani songuloo na ma xubbika esaan mbëggeel gi ma la bëgg yow yonent nga xam ne du dañ ci di jeqi suma xol feneen waxoon na ne bëgg gi ma bëgg yonent mu ngi lakk sumay xol esaan suma xol mi ngi tàkk ci biir ndax lan mbëggeel gi ma bëgg yonent rek kon songuloo na ma bëgg mbëggeel gi ma la bëgg daf ma jaxase surtout mu jëm-jëman ma gëlëm ba nga xam ne foo ma fekk rek damay ngun-nguni di wax rek beneen waxoon na ne waraddidu zikral habibi lazzatan man di tudd yonent moo xam di julli ci moom salaatu wasalaam moo xam di ko tagg ci ay bayti yëpp lu mën a doon rek man dama ci am bànneex même bu dul tiyaaba dama ci am bànneex waaw même bu dul ne dafa war ndax yàlla moo ne nañ julli ci moom waaw nañ ko def roywaay nañ ko topp mais man dama ci am maanaam passion la ci man daal lazzatan c'est ça mu ne ko kon mun muni gi ak tagg gi yëpp fan la mu ne alal barri bu ma nekkee ci géej gi maa ngi ci wal ajwa bu ma nekkee si jaww ji maa ngi fi
li objectif bi aroomu wisaala li may sàkku rek mooy jokkoo ak yow yonent connexion rek lay wut amut leneen mu mel naat bi mu janoog yonent ba pare mu mel naat ku duggaat ci xuruful xayaal te kenn mësul gis lii moom daal dafa mel ni day dem ba bu jàkkaarloo yonent sax day mel ne day am beneen yonent bu présenté waat ci biir mu sentir na sax moom il faut mu xuusaat dem loolu moo lay wan ne moom ndekete mi ngi maanaam yuraddidu bayna zayni mi ngi dox ci diggante ñaari xadaraat yépp mooy Muhammad Muzahir ma ak Muhammad male ki ne ci risaala gi tey moo tax mu ne ko fa xaadartu awtaani kon nag dama naan bërët jël samay bagaas daal di wan gannaaw su may tabax sama dëkk lay wan gannaaw léegi nag wax ji jeex wa ahli ma bàyyi suma ñooñ wa usrati sama famille taalibe ñëpp ma wan leen gannaaw sama yoon nekku ci ajoobul falaa damay dagg mandi ñi rek lam asku xattu kalaala te du ma jàmbat coono nag ndax lan man xam naa fi may jëm mooy ci yonante laa jëm xam nga waxoon naa la felee ne la sifaari ilal haadi lizalika afrahu sama tukki yëpp bi ma ci gën a neex man mooy comme maa ngi jëm ci yonante rek man ci loolu laay dégg nga gis préparation bi ak grand boobu bu rafet ba ndeysaan kon nag day dagg mandi ñi te du jàmbat coono mukk moo tax mu ne bi kawlaxa kon maa nga kawlax tawran yenn saay aw bi yuufin maa nga yoof gis nga de ak a gaaw wala express maa nga kawlax vërëb maa nga yoof o maratan beneen yoon bi barisa maa nga Paris gan mu ne daaral fasiqina kusaala dëkku kàccoor yi ñi tayal ñi xam nga moos tubaab mi dem ba ci weer wi bu waxee tayal lim si jublu mooy tayal si jaamu yàlla rek mu ne kon bi Belgique yow man léegi maa nga Belgique su ma yow man te jëwulan beneen yoon ma wëndeeluwaat jégaat avion bi jëlaat avion bi xaa'iratin maa nga xaa'ira keer abxi foofu moom dama fay des ndax lan hunaaka foofee jamaalan dafa am taar bu fa ne jamaalan Jamal Abdel Nasser moo fa nekk jamaalan taar moo fa nekk jamaalan Jamal Abdel Nasser moo fa nekk taar la ndax dafa bëgg yonent ndax ndongoom la ndax yar nañ ko ci yàlla ndax arif la kon nag paregut ma ngay départ li Abdul Malikil Qarmi xa jitu mawhinan Abdul Malik moom xaaja guddi laa dem ci moom comme tukki bi amul arrêt amul xaarama fanaan moom day tukki rek mu ne bu jógee naa Belgique maanaam maa nga Kaolack Yoff Paris Belgique Caire Angleterre xaaju guddi laa fa egg moom kenn ci Abdul Malik goroom la mu ne nag waaye wama London ab xëy hëb haa xayaala London taxumaa jóg de Londres déedéet du objectif bi de xayaal la rek majaas la jàppal London muy majaas rek déedéet ka dëkkee London moo ñu tax a jóg muy Abdul Malik kay ndeysaan mi départ kon bi Bayruuta an fo sina bi sharqi qadiman kon maa nga Bayruut bi yoon gis nga de Bayruut sa Liban bi ma jógee Bayruut an fo sina ma jublu nag Siin nag maa nga dem di voyage Siin nag ci Mao Zedong bi sharqi qadiman mi ngi def description di la wan ne Siin kat yaatu na sa ca wàllu guuj yàgg ka ci la bëgg a wax ne Chine populaire la jëm yaatu na lool il faut nga fa nekk naan Chine orientale ak occidentale ndax dafa rëy c'est ça mu ne nag bi sharqi ca penku ga xaadiman mbir moomu may aji liggéeyal kan rasula ilahil arshi ndawal arshu bi te moo yonent wa huwa te moom day yàlla moomu nga xam ne moo yónni yonent taala kawe na de Karachi fu ñu wax Karachi nag moom ma nga Asie ba tey mi ngi départ pareegul bi haa foofee de moom dëgg-dëgg na xalaftu ahla mawaddati foofu moom dama faa bàyyi ñooñ ñoo xam ne dañ maa bëgg ma bëgg leen ahla mawaddati ñu ma bëgg laa fa ba ndey sax gars yi dañ jeex ci ma hum ndax ñooñu kat lu tax ma wax lii mooy nasaru diina ñooñu dañoo dimbale diina nag ndey sax diina yonent bi dañ ko dimbale nag fi alan waaye nag yamuñ ci wax de dañ koo jëfee nag ak kay jëf moo gën a fasaa mu ne nag qad ihtasamoo ñooñ Karachi lu tax ma ne dañoo dimbale diine mooy dañoo jàpp
bi xabli ci buum gi gan buum mu ne xabli muhammadin ci buum ak yonantu lañ jàpp xibaaran ay mag lañ wa atfaalan ndaw ñeeg nisan jigéen ñeeg wa rijaalan góor ñeeg ñoom ñëpp rek dañoo jàpp ci buum gi ndeysaan ne duñ bàyyi yonantu rek l'islam rek ak la sa aju lépp bi daari ulumi diin fa ñuy wax daaru ulumi diin ab centre la boo xam ne dañ fay jàngalee xam-xam foofu mu ne nag adraktu nuzhati foofu amee naa fa mbégte nag catatata ndax lan bàyyi mu ne faqat sayadat majdan ñooñu daal dëgg-dëgg dañ maa ji teranga goo xam ne ye fóotu maqaala mënee su koo wax xam moom li koy bëggal mooy xam-xam ay bibliothèque ay élèves yu bëri ñuy jàng loolu daf koy bëggal loolu lay wax nag loolu lay décrire ndeysaan boo ko defee day mel moom nga ko defal ndeysaan mu ne nag li markazil in'ami bu ñuy wax centre bu ñuy wax in'amul ilahi tasawuqi foofu mu ne foofu jofel laa fa am nag saay keroog bég naa ay ndax lan ñooñu timit de faqat sada majdan ji nañ ma teranga de dëgg is ba nga xamee ne ataaxa majaalan def nañ am majaal bu yaatu lef mu xam-xam moo xam ne kenn xamut nu mu toll ngir dimbale diina l'islam ba nga xamante ne lii boo ne ci jàkk rek sa xel day dal ndax l'islam kat am na centre bu ñu formé ay nit muy lu am solo bàyyi mu ngi dem ba tey mu ne bi laahoor bil hindil xadimi imara ca laahoor maa ngi naaw rek maa ngi laahoor bil hindil xadimi ca Inde gu njëkk ga Hindustan nga Inde bu njëkk dafa boole woon ay Pakistan yëpp benn kii la woon mu ne ca moo tax mu ne la bil hindil xadimi ca Inde gu yàgg ga waaw foofu yëpp jaar naa fa mu ne waaye nag tukki mi yëpp nga gis dëkk yi ma la limal masiri ilal mawla man sama dox nag moo waxal la ko tey nga xam ilal mawla ci yàlla rek laa jëm dana ko déet waay yow Belgique ak Paris Lahore ak Chine ak Beyrouth ak fu ne rek nga ne mu ne waaw masiri sama dox bi man déw ma ci benn dëkk ilal mawla ci yàlla laa jëm rek wa jalla jalala yàlla màgg na jalaaluhu màggaayam ba yàlla laa jëm de mu déparaan nag léegi nag li xan kooka min ban kooka gis nga da lay yéegal di la wàcce da lay yéegal di la wàcce li xan kooka min ban kooka jaa xadimu ko mu ne damaa jógee Bangkok li xan kooka dem Hong Kong waaye nag xam leen ne jaa di gën a xadimukum seen bëkk nekk maanaam seen serviteur lu tax fii mi ngi sentir ne moom Cheikh Ibrahim bu ñëwee rek Hong Kong wala Bangkok danañ jëriñu rek day jàppe boppam serviteur moom la Cheikh Maay di wooyee man maay xaadimul umma ça le serviteur de la nation loolu lépp nag yu waali lakal asfara tukki mi yëpp yow rek méngoo yow rek lépp dama ko méngale ngir lan ngir yow rek tukki mi yëpp yonent yaa ko moom waaye desaan kasi bi yëpp yow la jëm de yow laa liggéeyal waxoo te tukki mi kat loo ci xamul ataala yàgg na de te gudd na itam man damay tukki rek xoolal 37 ba tey sa waaye ngi tukki mu ne nag bi faariqi sabrin xat ata mutatafilan maanaam ci muñ goo xam ne daal moom xaar ba sonn waaye jar na ko lépp lu ko waral mooy moom mi ngi ñëw di xaaraan ci yonantu sallallahu alayhi wa sallam kon nag comme coono boobu ak mu jaral ko muy nekk bëkk nekk di sonn nangoo xaar nag du découragé waay fa haqiq raja abdin réaliser espoir u jaam bi samay mébét sama yaakaar waay nangul ma ko yow yonent ndax moom kat raaka manaala dafa gis ne yow yaay may yi rek ndeysaan ndax kat yow yonent fa fii kulli xayin ci bépp ak gàdd xat sa dëgg-dëgg xabatta bi ni'mati yow yaa fa wàcce ay xewal ila kulli xayin xat bazalta manaala yeneen gox yu mën a doon it yow yaa fa bijji tasaare fa dégg nga ay may loolu lépp ngir xaqiq raja abdin ay kamanaala ñu dem moo tax mu ne alawtul bihaara zaxiraati man kowe naa ba tiim océan yi gën a ngande wa inna nii naka man nii alawtul qura kowe naa ba tiim dëkk yi
wal mudna grande ville yi da nga ne métropole yi bël xal jibaala maa ngi tiim montagne yi mi ngi lay defal description du voyage dans l'avion mi ngi ci biir avion bi di la décriral di la melal da nga de ne mu ngi ci biir avion bi bu la waxee tiim naa géej rek égal mu ngi ci avion bi tiim naa océan yi tiim naa dëkk yi les grandes métropoles les montagnes mi ngi lay décriral ne yoon wi paysage bu rafet la c'est ça ndax lépp ngir lan aromuri dal baari dana ma sàkku ngir ma ndek ki nga xam ne mooy albaari mooy yàlla mu baax mi meloom la albaari c'est ça mu ne nag li yansura diina lépp li nusrati diini lépp ngir lan ngir dimbale diina ji rek waaw man diina gi fekk mi ngi am ndam rek du ma yëg coono awma ci problème ak lan wa ubrizu lil jiilil jadidi misala ak ma servir d'exemple aux générations futures ndaw ñi ñëw ëllëg ñu mën a xool ci man ne kii kat yonent jaraloon na ko sonn xam-xam l'islam jaraloon na ko coono daawul yëg coono lii mooy objectif bu tukki bi ndax daay fun maa ngi lompoñ néew doole alilun màggat ba xobi daa saa ibun bejjaaw lool waaye nag mu tax xam misu damay nekk jàmbaar ndeysaan am tonus am énergie bu bëri doo xam ne sax melokaani màggat yeeg bejjaaw beeg lompoñ geeg feebar bi doo ko sax gis ndax lan li yan suru diina ngir dimbale diina ji rek ndeysaan bu ma sentir ne maa ngi dimbale diina ji rek du ma yëg ne sax màggat na mu ne nag dimbale diina laa yuridu xitaala aajuwul nag xeex waaw dimbale gi may dimbale diina gi nag aajuwul jël ay arme na leer waaye mu ne walaay jëru ko sax jëru jëlee arme sax man damay tukki wax ak gaay ñu dégg ma wax leen kàddu goo xam ne ci yàlla lay jógee kàddu gu kawe la ñu jëriñu aajuwul jëlee arme di forcer nit ñi laay koy wax fi diini may na nga ne ko nag léegi yenn saa yi mën nañ laa néewal doole de wala ñu ne doo ko fi defee boobaa nag mu ne defal ndànk nag li anna nabiya ngir ne waa léegi nag ngir ne yonent bi nabi al hashimi kii ko ju hashim gi te mooy yonente yàlla muhammad dëhra diirab jamono bi yëpp magaza kon musta xare musta am problème musta vivre conflit mu ne déet balaa déet dafa ndànk nag yow dégg ko balaa sadda udwaana delloo na noon bi balaa sam nag ndax gars yi xam nga dañ doon wax ne yonentu yow non seulement duñ gëm bul sonn sa projet bi duñ la fekk si mais doo ko fi gëmee pour muy leer moo tax mu ne sadda udwaanan waaw kay delloo na noonu di seen place waxu leen dëgg gëm leen li ngeen gëm ma gëm li ma gëm danaa ko taalal ba mu leer nañ nag ku nekk yam sa place sadda udwaanan da lay teg sa yoon waradda dalaala ku réer nag mu gindi la parce que yàllaa ko yónni nag moom la koy laaj wax na ko fastaqim kama umirta waaye aman taaba maaka kon il faut mu corriger gars yi mooy rahmatan lil alamin bëggu kenn loru moo tax il faut muy wax pour njub gi am fu mu seen dëng rek da ko war a jubbanti moo tax mu ne tafasafuhul ajwaau shawxan wa maghriban nee na daal man jaww yi ñu ngi may weccee rek jaww yi ñoo may weccee rek shawxan wa maghriban penkook sow noor ak sud yëpp man jaww yaa ngi may weccoo rek dafa daa bëgg a wan ne ndeysaan xoolal ni mu waxee wax ji ni mu neexee jaww yi ñu ngi may weccante rek maanaam man maa ngi tukki bu ma eggee avion bi jëm nii beneen yoon ne nële laay def ndeysaan moo tax mu ne yu biinul huda yonentu moomu yu biinul huda dana béral njub gi fi'lan dana ko def si jëf wa qaalan dana ko waxee wa xaalan su waxut jëfut melokaanam rek day tegtal njub gi mu ne nag ba tey voyage bi jeexut de bi kantoona jan bal xarmi sax di tawassuli mu ne ca kanton ndeysaan fu sori ma fa fekk benn bàmmeel bu ne saat moo fa tëdd ma ne kon naa def tawassul amul recette saat moo fi tëdd ab saaba bu ñëw ba fii ngir tasaare diine l'islam lu tax mu mën koo gëm utlubul ilma wala bis siini sàkku leen xam-xam doon te da ngay dem ba siin du ñàkk saaba bu am yitte ba dem foofu waay neex naa ko moo tax mu ne man damaa tawassul rek ma tawassuli ci moom waaye nag bi qaidihi ma tawassulu ci maître am ba ci coacham boobu nga xam ne raddal du yuusa wi sa wasaala ndeysaan moom moo repoussé lel ba armée ba repoussé leen dàq leen ñu ñëpp ñu daw ramahum bi amril hashimi bul fàtte nag mu ne la saadu moomu noonu doon na
muy repousser noon ji ci ndigalul yonente yàlla Muhammad moo ko jox ndigal rek ndeysaan irmi ya Saad flèche bu mu sànni mu laal benn noon mu mocc dara yonente ko ñaanal wa innahu azaqal jumual muhtadina wa bala moom kat fex na ba gaa ñi nga xam ne mooy mbooleem ñu bew ñi ñu mos nag terreur bi saxaba yi doon dund départ terreur bi ñu doon dund départ saxaba yi ñu leen doon métital di leen rey di leen naqaral mu ne faw ñu dund ko waaye nag saxat bokk na ci ñi nga xam ne moo leen doon mosal yooyu bàyyi na nag loolu mbégte la alayka salaamullahi alayka yàlla nekk ci yow salaamullahi cëlmalëg yàlla nuyu yàlla nekk ci yow yow saadu mii tëdd fii innahu naka luy mbir tey mbir ma xamal la ataaka xifaafan yarji'una siqaala ñëw nañ les poches vides waaye nag yarji'una siqaala bëgg nañ bu ñu dem mu diis waaw ma ngay def tawassulu de waaw sa waaye ñun daal gis nga poche yi dara nekk dañoo bëgg nag bu ñu dem mu diis comme dina lañ bëgg a dimbale rek quelque fois da ngay soxla xaalis voilà mu ne nag di biikiina min kantoona mu ñëwaat ci description bi ci tukki bi di biikiina min kantoona bissini na iya Pékin Canton ma ngay tukki rek di dem wa Kaolack tadhu xat abantari xaala Kaolack naan ko hoo sama waa ji nag dëgg sori nga nag sama waa ji na mën naa la de Kaolack tadhu xat abantari xaala ndeysaan sama waa ji na mën naa la de sa waa ji kañ ngay ñëw tukki bi sori na nag waay Kaolack ma ngay jàmbat de ndeysaan men Kaolack da koo réeral nag ndeysaan mu ñëw rek daal di jël nag ne yonent bi rek lañ war a topp moom lañ war a roy nag ndeysaan ànd ak tukki mi yëpp nag faw ñu fàttaliku baax yonent ak modèle bi mu ñu bàyyee ñu xam ne ci lañ war a topp laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana moo tax mu ne tamassak bi azyali nabi na nga soobu ci sembaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mutaabihan mazahibahu nga di aji topp idéologie am système bi yonent bi teg nga la waay topp ko bul xool leneen wal muhdasaatu yiñ sos ci gannaaw idéologie narcissique communisme nangam ak nangam li Platon wax li Karl Marx wax yooyu bu ci laal dara toppal sembaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam idéologie am civilisation méthode am mazhabam nga bàyyi gaa yi génne gannaaw gi falaalaa bul ko laal fa tuxoon ngi ko soo ko defee an dusturi kursin wa xaalidin soo ko defee dana la dimbale yow walis ngay toppatoo discours kursu ak xaalid sàmbaak dembaak diwmee ak kee mooy kursu ak xaalid rek mu ne xoolal yow yonent rek doy na la doo toppatoo sàmbaak demba doo toppatoo Jean ak Paul wa tux nii ka ma ne loolu doyloo na la an jiw nin yaroomu mu xaala ci nga bañ a fuug lu joon mi nga xamante ne moom pour moom mooy connaître tout joon mi nga xamante ne day sàkk lu jomb waaw joon mi nga xamante ne léegi-léegi mu ne dañuy jéem a def ay recherche à ce que nit masalan ñu ne ba dañuy lutter contre la mort dañoo bëgg daal nit ñi nekk ay immortel joon day sàkk lu jomb waaw an joonin yaroomu mu xaalaa bul ko toppal li yonent jàng rek nga xool di nga gis ne yow taloo topp joon bàyyi mu ne fama Napoléon du Napoléon Bonaparte sa Versailles ak yim doon teg rek yaa ma gën a xam ay njàngale beew gim beew am gëm-gëm bu toll ni daanaka ku dégluwul lu muy wax sax munoo jariñ ci àdduna bi mu ne bàyyi mu ne du Napoléon Bonaparte du Lénine sa Russie du Karl Marx nit ñi woo nii marxisme ak ñoom seen bàyyi mu ne dañuy sóob rek ñoom ñooñu ñëpp du ci kenn koo xamante ni bii moo xaan ilayhim mu ne kan la ci yàlla wax ak amul kenn ku ci yàlla wax ak waaye ci yàlla wax ak nag doo ko dégg gannaaw ba yàlla moo yor kàddu gën a jub fa inna xayral xadisi kitaabullah yàlla yónnante la wax ak looy déglu koo xamante ni xalaatu boppam la yor yow kama Napoléonun aw Léninun wa markazun bi mu xan ilayhim xalli an ka xabaala mu ne bàyyi loolu noonu tegee ko nee bu laal ndax lan li yàlla jox yonente kitaabun téere la boo xam ne minallahi mi ngi bàyyi ko ci boromam
mi ngi bàyyi ko ci laaw jalili jalaaluhu laaw mi nga xamante ne màggaayam gi sax dafa màgg téere boo xam ne qadimun yàgg na fi lool wa baqin di aji des nag day des de moom day répété wu rek di mise à jour yow yaa ci dégg ay mise à jour mais moom du mu taxaw la taxaw rek qadimun yàgg na wa baqin te day des ànd ak jamono yëpp nag laa yaqaabu zawala bul am looy ragal da amul lu ci jéng amul défaut téere bi amul défaut ndax lan kan moo koy jàng talaahul fatal ma'mun ndeysaan ki koy jàng mooy fatal ma'mun mooy yonente Yàlla Muhammad jëxëran moo yàq sa tan wallaay dana ko jàng gidd bëccëg ñëpp di ko dégg kon nag waay waay fadax ba'da haza kulla xiili wa xaala waay waay gannaaw lii fadax tegal sànnil baal ba'da haza gannaaw lii ba nga xamee ne yonentu moom la yàlla waxal mooy wax alquran ji jógee ci yàlla waay waay li ñuy wax lépp ay xaala xiila ba ko tegee ko ne waaye yow sama waa ji moo tax mu ne waay waay kon fa ya rabbi xarrir lil uyuni bi an ara siwal xaqi min zal qarni zala wa zala ndeysaan ma ngay ñaan ya rabbi suma boroom waaye suñuy bët yàlla na bég léegi-léegi arab buy wax bët yu bég lay wax fekk suñ xol yàlla na seet la si jóg suñ xol yàlla na seet ndax làkkin wut ne ak jeune bu ne ak nu muy waxee suñu xol yàlla na seet waaye bëggalal suñu xol waaye nga xam ne duñ gis lu mooy dëgg rek c'est ça amin yàlla na yàlla nangu waaw ci xarnu bii ñu ne nga xam ne genn ak jàng dootu ci am wa yaxlu liwaa'ul hashimi waxat hawa liwal xëy wa tuxyaan wa huwa taala mu ne daal di kawe nag drapeau yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam drapeau bi mu teg te mooy lislaam nay kawe ba faw rek tiim lépp tiim ñëpp rek waaye li nga xam ne mooy mbewte ak toroxtaange moom yàlla na jëm suuf rek ilayka wala arjo siwaaka wa in yakun siwaaka manaali ma qabiltu na wala mu ne mu ñëwaat nag yonent man ci yow rek laa jëm xam na ne boobu moo gën a gaaw ngay laaj yàlla laaj yonent moo gën a gaaw ilayka man ci yow rek laa jëm wala arjo siwaaka aw ma càkkuteef ci leneen aw ma càkkuteef ci leneen lu dul yow wa in yakun siwaaka manaali même bu ñuy joxe sax kii joxe su dee nekkul yow man bëgguma damay gedd sama car mas ngaa dégg loolu ilayka wala arjo siwaaka wa in yakun siwaaka manaali ma qabiltu na wala bàyyi mu ne kuy joxe bu nekkul yonente man damay gedd sama cër jëlleen soxlatuma daa xam ne yonent rek moo joxe kon nag alayka salatullahi summa salaamuhu ajirni wa ashaabi ra'aka simala ba tey alayka salatullahi summa salaamuhu wa tashmalu ashaaba nabii wa ala xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim